Assalamu alaikum, member drama France fan club. Mang len di nuyu yen ñep di len gërëm di len santa yen ñep di len ñaanal di amadi ko saako ci yeen. Wa yaga na di dégg ay audio nak ci biir kër bi. Ma koy delete rek. Waay dafa am ben audio bo xamne dafa ma xala ñoo tuuti rek. Mané xara ma ñoo commencé. Ki moko share moy audio bi bala ma am benen ami cisse moko share 2207120533 audio bi mu share audio bu am fayda la te kuko deglu ak hel di nga xam lan la borom audio bi wax kuko wax nak xawmako way ami cisse moko share gis nga gambia luy sun problème moy ñun dañ bëgg gan ku ñew légui ñun ku ñew légui mom lañ xam xamuñ ku yaaga Modou Sabally dégal politique amut permanent friend way ñepp npp dañ wara bay xel né Lamine Sabally amul lu ngoxut Adama Barrow président Adama Barrow ak famille ak ñun ñi nga xamné ñoo support Adama Barrow since 2016 besasi yalla tay mom mo tuddé npp kërëñ kafo mom moko def Lamine Sabally mi dafa ñew am fayda am dof lu ci npp ñu gëné Samsung buñ def ci batam bi bëm topoto soxlaam be paré mu romba ñu fi mu dem yonam wala mu ubbi benen political party bopam di ngeen wax no man waxon na len li audio bi jël len ko ngeen denca ko Lamine Sabally kuko gis xamne fum joge def fasona Lamine Sabally mu ngi dapa be gena ñuul be nopam mi wow kom ganawa bopam bi yeb mu ngi wow kom be yange gis ci diti batam bi su fekkone tay bam fa dore lum fa don di am mu ko am be legi Lamine Sabally du ñew npp Lamine Sabally ko wax ne ko bañ mu ne npp why the fact that ñun gambiyani xamuñ niti demba niti tay lañ xam tay ñun ñi nga xamne dañ joggé diaspora ñew ñun ñi nga xamne ñoo topasi ki nga xamne moy naka la tudati member drama ñun ya ga nañ ci npp di sofa de depuis Lamine Kane forum am bi ñun ñoo jël suñ on xaliss ñu defal suñ on membership card légi ñi nga xamné ñoo nékkon ci groupe bi ñi nga xamné moy Lamine Kane bobu nonu wa UDP ñu saga ndey diñu saga baye diñu saga ñu ci suñ bop amul luñu waxut ci aduna bi dañu saga be jël suñ groupe bi momalé ko seen bop ñu ubi suñ un groupe way gis nga MPP so amul sa own platform ñu né du supporter UDP du supporter NPP UDP la sa tour bi su bëggé dem ci plateforme sa si so amé sa on groupe wala nga top ak ko am groupe ñu né solo saji mala dafa ñëw pour ki du UDP wala suñu gissé sa santé bi mu mengo ak santé sosé wala santé wala nga lini ñu né UDP ko lem ñun NPP ken gënul ñoo sona ci NPP amuñ plateforme way NPP ñun dañ ci def suñu alel di ci wax suba angone goudé beccék ñu ñoo saga ci member drama fans club am bi moy las fi lañ aim ñu topa ci member drama bu ñëwé bé légui fi amna diaspora ci bari ñëw member drama mu ngi def all means pour ñu gis président bi sax mënuñ ko way tay Lamine Sabally comme joggé na UDP ñëw na ñëpp dinañ ko ébéti Lamine Sabally dafa dem state house moto bu pel lañ ko jox zero mile wax neexu de waye dañoo waxte de nak te lolou du tax ñu by npp ñun dañoo tollu ci diaspora bi feli ñuy yoni nit ñi ñu leen di jëndal ay asso bi di leen jox ay pass ñuy daw di dem bay seen kër yi ñu leen di yoni xaliss ñuy dem di ñawlu ñu put npp way ñun lolou gisuñ lolou npp gisuñ lolou NPP so ñëwé diaspora nga ko leen sax ñu fa neew da nga soxla dara ñun soxluñ dara ci NPP man dama ko dé yaaga wax man soxluma dara ci NPP luñu gënal moy su ñëwé
ñu tenté ñu gis né ñu ni tamit di we are supporters of NPP ñu dem state house ñu gis president bi ñu jamalanté ak mom lool lañ am adama baro dundalun ñu NPP dumbalun ñu ñun luñ am ci gambia fi alhamdulillahi rabbil alamin xawma ñeneen ñi dé way man ñuma xam dañ samp seni kérité amuñ ben amuñ ñaar amuñ ñata ñu ngi am ay business amuñ ben amuñ ñaar amuñ ñata ñun joyuñ dara ci NPP because dundalun ñu NPP dundalun ñu dé way NPP xamuñ luñ xam moy ku ñew légui xamuñ ku yaga xamuñ ku yaga broda memba dafa nek di daw NPP def yonam bi ni amul lum daw nit ñi amul luñ dafut ci NPP way tay broda memba bu ekete batam sax mu ne diw ne suma diw ñewna topato len ko wala dimbalé len ko ngén defal ko li bobu problème la ngén jox doomi jambour bi gaaccé ngén jël doomi jambour bi gaaccé lum len wax do len ko defal ñun xamulen ñu memba drame lañ xam way ñun tamit ño nek ci ganam memba drame so déggé ñu né memba drame tay ñun la dénga way dafa tolu félé mo nek bu mu ñëwé fi amna fi one month mu ngi dugga ci ala bi di dugga ci ala bi ñu ngi wax ak mom mu ngi dugga ci ala bi di dajalé wa MPP amuñ dara luñ ko fay lu ñé dafa bëgg nangu parti adama baro do réngay dégga ha ko xamne wax na len ne mom buguta nek president mom mo adama baro ño bokka parce que ño bëkk fuñ joggé dafa ño put jappalé ko sabali num joggé di broda memba joggé wut ben parti ñew npp mom dafa bokka npp because of adama president adama baro way momodou sabali mom mo gëna mëna sawlo npp tay ta bam joggé udp mu ñew npp dañ ko ekati ci ko tay su fekkone memba drame taxawna lamine sabali taxaw dinañ ekati lamine sabali ñu bay memba drame way ki audio bi lu wax ni man neexna ma torop dina ko seef be dina ami jamono ku su ken deewu te ma ngi ñaan yalla ñun ñepp bu ken de ñun ñepp ñu fekke sabali bes bu mu amé lu mu bëgg npp lu mu fi am nako jël because wax nako ci gemeñam bi wax nako de mu ne dafa ñew npp pour dimbal adama borom mu liggey suko joxe liggey dina ko jël suko joxe xaaliss dina ko duggal ci posam mu lekkako te wax na dega ñun mo soxulun xaaliss keur adama baro npp ñun de ñoo pour ñu duggalante ak ñom xam nga ñaata nit ñoo nekk ci groupe bi memba drame bi ni bugga gis adama baro munu ta fexé be gis adama baro ha ndax lolu dafa jaadu memba drame mi nga xamne su demé be bugga wa ak ñi nga xamne ñoo jégeñ pour dimbalé ñi nga xamne dañ soona ci parti bi bugga jak jakarlo ak adama baro pour waxa ñom ñaanuñ xaaliss moy problème lutax mu wara nekk problème té ñun ñëpp ñu nekk nekk ak doomi gambia ñun top parti bi since 2016 ba légui amul luñ ci dajut way gambian bi gam npp duma saga ñëpp sa duma wax ak ñëpp because man dama am respect duma saga way luma wax mom npp moy ñi nga xamné ñomi tamit ñu ci bari amuñ ko léré nekkul né so ubi wut plateforme rek sonu lo ci npp ñi nga xamné amna ñu 85% amna ñoo xamne tay ñu ngi sonna ci NPP di fa def sen xaaliss di mobilize nit ñi di leen jox sen xaaliss ñuy sol asso bi di leen jëlal ñuy ñaw di dem ci rally yi ni tay ha ñun a cause de ñun la diaspora ñaata nit lañoo conté di leen jëndal ay asso bi because mënuñ ko afford fi adama sabali votalu adama bar ñun ñoo jël even do votaluñ adama baro nekkun fi way ñaata nit lañ convince pour ñu dem ñu jox leen xaaliss ñu dem pour ñu votal adama baro way loolu do leen ko gis gambian bi ñoo hypocrite mako wax gambian bi ñoo hypocrite dañ hypocrite bam upa doole ñu ne su tammi wax joté da nga wax su tammi wax jotu da nga nopi ling domi adam domi jamour bi ngeen di ruslo diko tox gaaccé mu leen di won lan la bugga do leen ko taxawu lolou mo wara bayyi memba drame lum def ci parti npp sabali defuko te duko def nek mom dafa am lu out ci suko amé rek jeexna way ñom faté nañ demba dé wa npp ñom gisuñ demba fu nekkani légui li nañ gis
ñu ngi expect ñaata nit la Sabally indi ñaata nit la Sabally di génné NPP amna ño xamné dinañ génné NPP amna ño xamné dinañ ñëw NPP lool la life mo mel nonu kon bo len gis nit ki mu joggé UDP because of UDP moy sen ennemi rek ngén signe ngén ékati ko ci ko faté ñi nga xamné ño nekk sen ganaw is very wrong walna ñu waxanté diga man nak man mom diga bi fu nekk fofu la ko tojé mu jéx tak duma dé wax everyday di ngeen di wax yé man ko déga ma ngey déglu audio yi way audio bi moma saf man motax ma duga ma tontu ci audio bi ni ani ci semi audio bu mu fi def nehna ma torop té kuko dencha élégance bi yeen ñepp di ngeen togaati ngeen fakatalu waat ci ko be borom mbahana yi seen mbahana yi daanu borom musori seen musori daanu ñata jigen ño fi nekk di sona ci NPP fi Gambia bi ni suñ na joxe départ sax ñu wañi ci ñu dem outil ñu dem jëndi asso bi be legi mënu ñoo jaakar lo bu gan nañu gis Adama Barrow way mënuñ ko fexé way dédé amna ñu bari fi ñu ngi ci groupe bi fi ñu xamné tay buñ dafé groupe ñu dem nuyu Adama Barrow ñepp gis ko lool rek lañ soxla ci lolu way memba drame dafa wax ngeen diko sewlo diko toutil lo diko ruslo ñun buñ ñëwé be legi ñu ngi topa memba drame hein be kañ la lolu gerté bi duñ ko toj duñ ko saf